asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokk daara ji maa ngi leen di nuyu man la Baye Fary Seye nekk fii ci njaareem di leen nuyu bu baax te di leen ziyaare di jël nuyoo beeg ziyaar bi yëpp di ko teg ci loxol Serigne Ngagne loo mu jotale ko mboolem mbokk yi nekk ci biir groupe bi yëpp tey jéggulu nag bu baax ci kàddu nasaraan ñiy jëfandikoo ci biir groupe bi di rafetlu bu baax xam naa kàddu yëpp sa jotuñu ko teewlu ndax nekkoon ci anniversaire Cheikh Anta Diop bi démb ñu doon amal waxtaan ca Ndakaaru ci teewaay kilifa université yi ngir waxtaane lenn ci dundam ak lenn ci liggéeyam liñ ci doon barkeeloo ci waxtaan bi ci jëmm ju tedd ju màgg jooju nga xam ne suñu borom moo ko waajal jamonoonteel ko ak Serigne Touba jàngale aw yoon mooy nit ki mën naa dund islaamam te du tax mu doon ab arab waaye itam mu yar jëmm joo xam ne jox ndigal Cheikh Ibra ngir mu xool ci gone yi nekkoon ci biir kër ga ndax soxna Maguette bi nga xamante ne mooy woy juróom wu jigéen bi nga xam ne noppee naa gis woy juróom wu góor Cheikh Anta ñu sëñ Massamba Diop ñu daal di koy dénk Cheikh Ibra yàlla dogal itam ci ay ndogalam rek Cheikh it moom rek la woy juróom wu góor ak wu jigéen am moom ak Cheikh Ibra nee nañ am nañ gone waaye kenn yàlla dogal na dund ci yàlla dogal kon moom mi ngi dugg école nasaraan ci ndigalu Serigne Touba ndax bi Touba bi taxawalee école bi dañoo sàkku ci Serigne bi ñu xool ñan ñoo fa mën a ñëw jàngee si fa Serigne bi itam xool ci fare yi ñoom ñu xool ndaw yi nga xam ne mën nañoo dem ci école nasaraan ba Cheikh Ibra kon mi ngi duggee loolu ci école tubaab bi kon loolu duggee njàngum tubaab ci ndigalu Sëñ Tuubaa nag mënte am ku dugg ci sa coobare wala ci ndigal keneen ku mënti doon loolu itam mooy tax liggéeyam moom at mu jot day gën di jëm kanam loolu benn tomb la boo xam ne warees na ko jàpp bu baax beneen bi ci topp mooy yen gi nga xam ne Sëñ Tuubaa yen na ko ndax ñun bi ñuy yeesalaat xabroom bi boobu ñoo ngi jàng université anniversaire saa su ma saa jot ñu ñëw njaareem dajale étudiants yi boobu étudiant lañu woon ñëw dajale élèves yi yóbbu leen ca bërëb ba yàlla dogal bi ñu tàmbalee rek di jàngale ci atum 2003 lañ tàmbale atum 2005 ñu laaj ndigal ci inspecteur d'académie bi fi nekkoon ci jamono jooju mu jox ñu ndigal ngir nag ñu wër ci école yi def liñ naan ket ngir mën a defaraat xabru bi ndax bañ ci waxtaanee ki nekkoon ci jamono ji ceytu muy sëñ as ceytu moom moo fa nekk ba léegi sax yàlla na ko yàlla yokk wér ndax moo fa toogaloon sëñ Moussa ne ko ñun daal gis nañu Cheikh Anta fii mu tëdd daal yeelul ci moom ci jëmmam ji ni mu màggee ak ni mu tedde ñu doon laaj ndigal nag ngir yee salaat ko mu joxoon ñu ndigal ñu dem seet sëñ sëñ Moustapha ceytu yàlla yokk leeram bu baax a baax biñ nee fekk ko Daaru Salaam yi waxtaan nañoo moom man ak sama benn xarit bu tudd Murit Mbay nekkoon moom fii surveillant ci école bi ñu àndoon ko sëñ Sowa nag waxtaan ak ñun ne ñu bërëb bëre ñu bëri sax bëggoon nañ ko yeesal ba ci Abdou Diouf sax waaye moom moo ci mësuta nangu ndax bëggul dara rey politique daa rax ci mbiru Cheikh Anta waaye nag ñun bañ ko jooyalee sunu bëgg-bëgg nag mu àndu ceeg ñun yaakaar naa ci la ñu nettali te loolu sëñ as feddliwaan na ko ne sëñ Tuubaa mës naa yónni xale yi nekkoon fii ci kër gu mag ne leen dama bëgg ngeen utal ma suuf ci biti ci pénc ma ñu ne xale yi ñi ëmb nañ seen yére ñi jël ay pot waaye Cheikh daa jël bool bu mag def ci suuf soo xam ne ba xale yi ñëwee ba leen Sëñ Tuubaa laajee dana ana Cheikh muy Cheikh kat daar bool boo xam ne mënu ko indi ñu ne Sëñ Tuubaa nag moo jógal boppam ñëw ba ci pénc ma fekk ko fa ne ko Cheikh jàppal ma yen la ñu ne nag sëriñ bi mu koy yen suuf si ci la koy yenaale xam-xam bi kon loolu muy ñaareelu tomb boo xam ne lu mat a bàyyi xel ci mbiru Cheikh Anta waxuma la nag mbokk gi nga xamante ne noonu la bokkee ci biir kër Sëñ Touba loolu nekk li nga xam ne xëy na dina tax ñu mën koo nangu li ko suñu borom defal waaye it gis na itam képp koo xam ne suñu borom nar na laa yëkkati faw mu jaarale ci ay xat-xat ay nattu gis ngeen li tax mu bàyyee ko Dakar dem Saint-Louis ci xat-xat yooyu rek ndax tubaab bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon jàngal te liñ ko doon wax Cheikh nee na jamono boobu mënu mu ko woon a nangu ndax liñ ko doon jàngal naan ko yéen seeni maam ay tubaab lañu woon
loolu moom nee na xelam mënu koo nangu ba di ci jàppanteeg ay profam ba tax ñu xañ ko baccalauréat bi mu mujjee dem Ndar. yàlla dogal na bi mu demee Europe bi di jàngi xat-xat yooyu ba tey rek mi ngi koy topp ndax loolu sax sawam na bi mu bindee teesam ba na bar ko soutenir tubaab bi dañ ne di mukk du fi am moom la daal di génne tuddee ko nationalité et culture. waaye nag bi mu soutenir ci 1961 gis nga tubaab bi dañ ko jox mention honorable rek ngir koñe ko. yàlla dogal na itam suñ borom ci ay ndogalam loolu sama prof bi nga xamante ne moom moo doon amal conférence bi démb ci université muy Aboubacry Moussa Lam yàlla na ko yàlla yokk wér ak fan wu gudd ak taxaw ko. nee na moom Abdou Diouf moo ko nettali ne Cheikh Anta bi muy def teesam Abdou Diouf moo ko nettali ne moom ma nga foon Abdou Diouf ma nga foon ci biir salle ba waaye Abdou Diouf ba muy ne ci biir salle ba xamutoon ne bés dina jot mu doonaat président de la république ba moom sax moo joxaat Cheikh Anta àqam. Cheikh bi mu soutenir ba noppi dégg ngeen la mu wax ca bande ba ne man daal sama yitte mooy delluwaat Afrique ngir jàppale samay ndawi réew ngir jàngaleen. ba mu ñëwee nag Senghor daal di koy koñe ndax tubaab yi sax ñoom recteur bi nekkoon fii sàkkoon na ngir ñu ut assistant ministre France bi bind ngir ñu recruter koo xamante ni daal dina mën di jàngale. waaye ci biir lettre ba dañuy recruter koo xam ne licence rek la am maanaam Cheikh biñ ko jëlee université itam ba 1981 ñaar fukki at mu koy liggéey salaire u enseigne professeur rek mooy professeur lycée yi lañ ko doon fay ndax dañ ko recruter ci kaw recruter wuñ ko ci kaw docteur ès lettres mais dañ ko recruter ci kaw licence ès lettres. loolu démb la ko sunu prof bi Aboubacry Moussa doon leeral ci ay échange ay lettres yoo xam ne Cheikh ay lettres yoo xam ne recteur bi nekkoon université bindoon na ko ak ministre français ba ca jamono jooja. ñu yóbbu ko IFAN doon ko fay salaire te loolu it yaakaar naa film Ousmane William Mbaye bi doom Cheikh Anta yaakaar naa sëñ Massamba mi ngi ko ciy leeral ne daan na metti lool ci ñoom. waaye nag tàggat gi ñu ko tàggat diggante kër Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra tax na Cheikh mokk ci mën a natt mën a nangu mën a dékku ay natt. loolu kon mu nekk foofu mel ne daal dañ koy xeex waaye fekk ne dañ koy yëkkati yàlla Alxuraan wax rek ñoom dañuy pexe waaye pexem suñu borom moo gën a ñaw. nga xam ne biñ ko beree IFAN googu di ko fay salaire u jàngalekat simple fayuñu ko salaire u jàngalekatu université Cheikh nag ci la gën a profité sax gën a xóotal ay bindam ay recherche am ba téere yu bari ci la ko mënoon bind. ndax ñoom lañ bañoon mooy muy jàngale ba li nekk ci moom mu sottiwaat ko ci yeneen i ndaw ndax ñoom xamoon nañ Cheikh li mu doon défendre te loolu jamono boobu moom waxoon ko ci jamono boobu moom mooy xaru. wax leen ne Égypte bii ngeen di wax ne tey moom mooy ndey civilisation yi Égypte boobee ay nit ñu ñoo fa dëkke woon ñu ne ko yow li ngay wax mu dafa ëpp. mu leen loolu sax yemu ca waaye tey africain yi ngeen jàpp ne da ngeen leen di noot di leen esclavagiser leen lu toll ak ñetti siècle ngeen jàpp leen di leen jaay di leen weccoo ay fusil di leen weccoo ay seetu di leen weccoo ay pakoti yu doyee di ndax xeeb gi ngeen leen xeeb ne leen africain yooyu day monte ñoom civilisation Égypte bii ngeen di wax de africain yooyu ñoom ñoo ko taxawal ñu ne kii moom ñu wax daa ëpp. waaye nag Cheikh tegal leen ay argument ndax tubaab moom lu mu saay itam am na xam-xam boo xam ne boo ko tegalee dina ko xam waaye nag da ci dëgg tànkam bañ xamee ne loolu su ñëwee sotti ko ci bopp africain yi dinañ ko topp yooyu lañ ko yóbbu IFAN ber ko fa. waaye loolu mel ne dañ koy suul fekk ne moom dañ koy dimbale sax ci la gën a profité xóotalam mbindam ndax bu fekkoon xëy na mi ngi jàngale di encadrer ay mémoire ak ay thèse xëy na loolu du ko mën ci la gën a bind ay bindam yu bari di def ay conférence am ba tey jii Cheikh nekkatu fi waaye mi ngi fi ndax téere yi moom moo tax. loolu bi mu amee Abdou Diouf suñu borom li muy dogal ci 1981 bi mu donnoo Senghor rek ci la réhabilité Cheikh Anta ci la ko jëlee kon ci liñ ko recruté woon ci licencié ès lettres yóbbu ko nag ci docteur ès lettres yaakaar naa 83 82 ci la ko def professeur titulaire wala ci même année boobu professeur titulaire mu nekk université. boo xoolee ay TOEFL EBNGA la fi jot a encadré Aboubacry Moussa Lam bi muy ñëw moom fekk na am na thèse am ba pare Aboubacry nee na Cheikh Anta bi mu ñëwee Cheikh Anta moo ne ko damaa bëgg ñëw donte recruté guñ la université nga nekk sama assistant moom 81 la ñëw Aboubacry boo xoolee juróomi at liggéey ak moom. nga xam ne ñi mu jot ak Babacar Sall it mu encadré donc boo xoolee ñi mu jot a formé encadré leen bëri waaye nag téere yi mi ngi fi. kon loolu li muy tegte la mooy Cheikh ku nungu dogalu suñu borom la ndax loolu yëpp kenn mësu ko jee dégg mu rafet ci lool. nungu koo muñ lool nungu koo nangu lool ba yàlla suñu borom dogal Abdou Diouf ma nga xam ne ba muy sutoone ma nga woon foofa
ca saal ba wëlbatikuwaat nekkaat président de la république dellookaat cër ba nga xamante ne moom la ko moom mooy yell ci moom. te Aboubacry wax na ma démb ne Abdou Diouf it loolu la quoi nee na ma Cheikh Anta dama ko sopp, j'ai une grande admiration pour Cheikh Anta Diop. te loolu it bu ko waxee ñu gëm ko ndax moom moo ko joxaat àqam. kon daal mbokk yi loolu rek lañ doon ci jikko yooyu yu rafet yooyu Cheikh Anta mën a muñ gi ak suñu borom fi muy jaarale ay mbiram mel ne ñee dañ ko doon jéem a sul tubaay bi te tey nee na fàng ne jant li mu doon wax kenn mënu koo dindi. lam doon wax Cheikh Anta ba léegi nii ñuy wax ak yéen amul kenn ku ko mën a dindi ndax lépp rek dafa tege ci xam-xam. kon nag yàlla ñu ko yàlla fayal te ñun tam yàlla leeral suñu xel ba lam doon liggéey itam lam ca jëloon ci dugub yàlla may ñu itam ñu mën koo bojj def ko cere ba ñëpp mën cee jëriñu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bëgg la ñoo yor da ngeen di xam ne réew moo xam ne nii dañu ko not lu yàgg nit ñi seenum xel sax day ràgg fi mu nekk xelum nit ñi dafa ràgg fi mu nekk ndaxte bu dul woon loolu da ngeen gis ni mu juunoo tey ay nit ñi ñun ñu dajaloo ñoom ñëpp ñu dégg wolof ñu ne fa ñukk wolof ya di wax lan woo xam ne ku ci nekk dañ koy nax-naxal dégg nga fi mu nekk tey bu Sénégal tasee ak Gambie ñu waa Banjul ay wolof la ñu dégg dégg waa Sénégal ay wolof la ñuy wax te bu ñu dajaloo dañuy fab interprète ñoom ñaar ñëpp ku ci ne dama ne kenn ki mën ko ne dégg nga dañu koy wax ci français ñu tekki ko ci anglais kii dellu wax ci anglais ñu tekki ko ci français kon nag